mais ci biir loolu sunu borom wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko wattul ñaar to muy indi alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak daf ko ni na nga wattu ñaar na nga wattu nekk victime de ton image na nga wattoo nekk victime de ta réussite mu ni ko li tax ma wax la nga wattu nekk victime de ton image mooy dara gaañul Yuusuf lu dul son image liggéeyu Yuusuf bi tardel yépp son image moo ko def ndax dafa xëy rek am ñetti opposition bu jëkk bi famem la opposition bu ñaareel bi jigéen ñi opposition bu ñetteel bi régime politique bi la bu jëkk bi mooy famem ya abat inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin jàmm jeex qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaydan ndekete moom mi koy wax moom Yaaqub naan ko bul nettali sa gént damay ragal mu jural la dara ndeke moom dinañ ko mujj utiliser ji moom Yaaqub ba mu bokk ci conflit bi